xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD sûreté urbaine lan la ñuy reproché Cheikh Omar Diagne ci audition bi nga xam ni doon nañ ko amal ci sûreté urbaine commissariat central de Dakar ci commandement wu commissaire divisionnaire Mamadou Tandeng Cheikh Omar Diagne daan nañ koy placé en garde à vue bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb ñi ngi koy toppee division des fausses nouvelles ak calomnie ginnaaw bi ñu ko interrogé nag ci bi ko enquêteur yi interrogé moom professeur bi Cheikh Omar Diagne nag avocat moom moo ko assisté woon daan na déclaré que ni le premier ministre Ousmane Sonko politiquement moom mooy responsable génn àdduna étudiant bi Abdoulaye Ba loolu nag mu daal di koy teg ci kàddu yoo xam ni nee na premier ministre ci boppam moo ko yëkkati woon daal di xam leen nag daal moom mi moo daal di joxe ndigal ci intervention bi nga xam ne policier daal nañ koy def ci université Cheikh Anta Diop di Dakar ginnaaw ay kàddoom bu changement di programme amul nag Cheikh Omar Diagne ci boppam dinañ ko placé en garde dinañ ko placé sous mandat de dépôt wala boog dinañ ko yóbbu ca parquet ba ci li nga xam ni moo di alterné bi sûreté urbaine ba tey maître Moussa Diop moom mi nag defeerewul benn yoon convocation bi comme Cheikh Omar Diagne ni mu ko defee maître Moussa Diop nag daal faux bond la daal di def kon ginnaaw bi nga xamee ne enquêteurs yu sûreté urbaine commissariat central de Dakar doon nañ ko xaar moom mi wuy jiwul avocat bi di membre de la coalition Diomaye Président defeerewul benn yoon convocation bi nga xam ne daan nañ ko woon vendredi bi ñu weesu s'il ne se présente pas lundi prochain maître Diop risque d'être interpellé à son domicile d'après nos interlocuteurs maanaam kon bu wuy jiwul fi ak alterné moom maître Diop mii nag daal mën nañ ko fekk ba ci këram daal di koy jëli loolu mooy li nga xam ne daan nañ koy xamle. ba tey avocat wu Cheikh Omar Diagne bii di maître Husni Mati nekk ci barreau bu Paris daan nay réagir vendredi 6 mars 2026 ci placement en garde à vue bu client bi ci Dakar ci ab communiqué de presse bu mu fësal nag daal moom mi daan nay xam ne ni le directeur des moyens généraux de la présidence moom mi nag daan nañ koy visé ngir ñaari chef d'accusation yu garaaw bokk na ci division des fausses nouvelles article 255 ak ay manœuvres nature à compromettre la sûreté urbaine de l'État la sûreté de l'État article 80 mu nekk nag ay poursuites yoo xam ne nag daal jàpp na ni daan nañ koy def ginnaaw ay déclaration publique yoo xam ne Cheikh Omar Diagne mi daan na koy def wax responsabilité politique bu gouvernement bi am ci génn àdduna étudiant bii di Abdoulaye Ba défense bi ci boppam nag daal di souligner lu mu jàppee ab ironie politique marquant en rappelant que le premier ministre actuel Ousmane Sonko avait lui-même subi des accusations pénales similaires maanaam kon daal di xam ne le premier ministre Ousmane Sonko ci boppam nag daal moom mi yu mel ni daan na koy daloon ci ay accusations pénales yu niroog yi nga xam ne daan na dal Cheikh Omar Diagne ci régime bu Macky Sall Maître Mati ci boppam nag daal mi ngi insisté bu baax a baax ci li nga xam ne mooy changement politique bi am ci atum 2024 loolu nag daal mu daal jàpp ni ab sentiment d'injustice daal di am nag ci pratique yi nga xam ne moom mooy continuer di am ba tey mu jàpp ni nouvelle autorité yi fi nekk nag daal ñoom ñii dañoo nekk kon di reproduire les méthodes yi nga xam ni moom lañ doon dénoncer autrefois affirme que le Sénégal ne peut progresser en reculant vers l'instrumentalisation judiciaire avocat parisien bi nag daal daan nay jàpp ni propos yu Cheikh Omar Diagne yi nag daal ci ab cadre légitime de débat d'intérêt public la concernant l'usage de la force par les unités de sécurité la mort d'Abdoulaye Ba qualifiée de drame humain exigeant une transparence totale la défense soutient que la recherche de vérité sur les conditions de vie des étudiants et le versement des bourses ne doit pas être étouffé par des poursuites pénales au nom du respect de l'état de droit jàpp na nag daal kon loolu ay poursuites pénales wut la nekk loo xam moom mooy étouffé mbir mi waaye nag dafa war a am débat public boo xam ni bu am solo lay doon moom maître Mati mii nag daal loolu daal di jàpp. libération de Cheikh Omar Diagne loolu lii Alassane bu Sonko wala boobu bu ñu sukkandiku ci libération ginnaaw Cheikh Omar Diagne Alassane bu Sonko moom mi nag daal ci ab sorte boo xam ne daan na koy def ci réseaux sociaux daan nañ koy teg loxo waaye ci loolu nag daal ci réseaux sociaux yi Seydi Gassama di directeur exécutif Amnesty International Sénégal daan na réitéré ci ab appelam ci libération des politiques retenues est une réforme profonde du code pénal sénégalais un plaidoyer qui intervient alors que le débat sur la liberté d'expression cristallise les tensions dans le pays maanaam kon nag daal mi ngi sàkku ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne kon dañ leen a jàpp te mu jàppee leen ñi nga xam ne nag ay détenus politique lañ bokk na ci Cheikh Omar Diagne waaye tamit bokk na ci ki nga xam ne sax moo di Alassane bu Sonko te ñu teg ko loxo Bassirou Diomaye Diakhar Faye va inévitablement affronter le Pastef et Ousmane Sonko politologue loolu kon daal lañ daal di xam ne samedi 7 mars le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii moom mu war a présider clôture des travaux de révision des textes de la coalition Diomaye président ca King Fahd Palace geste boobee nag daal nekkul ab geste boo xam bu anodin la waaye ñu bat daan nañ ko gis nag daal ay observateurs yu bëree bëri kon daan nañ ko gis jàpp ne ab tournant politique bu majeur la ginnaaw bi nga xam ne daan nañ quitté direction bu Pastef ngir afficher ab posture au-dessus des partis moom chef d'état bi nag daal jamono ji kon daan nay wane kon wala daan nay génn ci réserve bi nga xam ne ci la nekkoon ngir structurer son propre sanctuaire politique
ci loolu yi kon nag ba tey daal moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal kon mel na ni dafa bëgg a génn ci ombre parti bi nga xam ne ci la nekkoon pour analyse politique yu bëree bëri nag daal daan nañuy xamle ni ñoom ñi initiative boobee nag daal ab stratégie la muy ab stratégie de survie waaye tam bokk na ci affirmation ba tey le journaliste Assane Samb daan nay jàpp ni successeur u Macky Sall bi nag ci boppam nag daal amul influence boo xam nag daal bu déterminant la ci parti bi nga xam ne moo di parti Pastef moo tax kon muy wër ab espace ngir nag daal di wane leadership bi nga xam ne am na ko Diomaye président nag daal ab forme de refuge la maanaam kon bërëb la boo xam ni daf fay dem làqatu fa moom chef d'état bi nag daal ngir kon daal di mën a affirmer autorité bi nga xam ne am na ko ak leadership boobu ndax ci parti Pastef nag daal amul autorité bu toll noone loolu nag daal mu jàpp ni kon loolu mooy li nga xam ne nag lu problématique la waaye jàpp na nag daal ba tey ci loolu yi Diomaye dina dem ba jeex ci mbir mi moo tax mu jàpp ne kon ab rupture moom maanaam mënut a ñàkk muy bàyyante gu dox ci diggante Diomaye ak Sonko maanaam kon sëy ba ci boppam moo nar a tas mu wax nag daal si la collaboration au sommet de l'exécutif semble fluide en apparence certains experts prédisent un télescopage à terme de l'avis Assane Samb maanaam daal kon bu fekkee exécutif bi gis nañ ni mbir mi nuru na lu jaar yoon nag loo xam ne ñoom ñii ñu ngi ci jàmm nag daal experts yi bari nag li ñu gis mooy mbir ma moom daanaka léegi mu jeex Diomaye Faye ak le premier Ousmane Sonko ñoom ñi nag daal jàpp nañ ab rupture la boo xam ni lu mun da ñàkk la balaa yàgg ñoom ñaar ñi dinañ tàqalikoo te kenn ci ñoom ñaar nag nanguwul assumer ay responsabilité am waaye ñoom ñaar ñëpp xam nañ ni seen diggante moom mënut a continuer loolu yi lañ daal di xamle. Pour le politologue Mamadou Sy Albert, Laton est donné le président français un cap et ira jusqu'au bout de sa démarche maanaam comme président ci boppam nag am na benn cap boo xam ne weesu na ko te dina ci dem ba jeex bu ñu sukkandikoo ci l'interlocuteur du journal Bassirou Diomaye Faye ci boppam nag daal daan nay s'apprête inévitablement à affronter le Pastef et Ousmane Sonko à travers ces dispositifs minutieusement calibrés maanaam Diomaye ci boppam nag daal pare na kon pour affronter ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ak président ba Ousmane Sonko ak parti bi nga xam ni moo di parti Pastef. Soutien de taille le diplomate américain Herman J. Cohen moom ci boppam nag daal daan nay pare kon ngir jàppale Macky Sall le diplomate américain Herman J. Cohen s'est officiellement prononcé en faveur de la candidature de l'ancien président sénégalais Macky Sall ngir poste secrétaire général des Nations Unies ci am message bu mu publié nag ci réseaux sociaux yi moom mii daan nay saluer nomination boobee kon en amont des processus de remplacement d'Antonio Guterres bu ñu sukkandikoo ci Cohen nag moom wax na l'ancien chef d'État bi nag daal dafay représenter ab choix solide expérimenté pour l'organisation internationale mi ngi souligner également aussi importance capitale bi nga xam ne daal daan na koy am ngir ab africain ci boppam nag daal di jiite li nga xam ne moo di haute fonction boobee pour le prochain mandat. Herman ba tey nag daal daan na jàpp ne kon moom mii wala boog moom mii Herman ab diplomate américain la de haut rang nekk tamit ab figure emblématique de la politique étrangère des États-Unis en Afrique fort d'une carrière de 38 ans au sein du département des États-Unis moom mii nag daal daan nay occupé kon fonction yu mel ni sous-secrétaire d'État aux affaires africaines sous le président des George Washington Bush 1989-1993 expert reconnu pour rôle bi nga xam nag daal ab rôle médiateur la ci ay conflits majeurs yu bëree bëri rawatina ci continent bi moom mi kon nag daal tey jii ma bokk ci voix yi nga xam ne voix yu influent la ñu koy diglu bu baax a baax dañaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen